beat. Waaw booy ngeen ndax xam ngeen. waaw naa si ñuy bis. mais Baye maa ngi dégg rumeur koor gi ak partie bi mu war a tëgg. non ba koor gi ñëwagul. koor gi ñëwagul loolu dañ cee aj quoi loolu ñëwagul. yéen Baye yéen kon yéen doole ay nit rek. yéen toog fii gars yi di wax waxi koor di wax ay waxi kenn nit ñi xalaat ay affaire de koor ngeen nekk di wax. mooy koor gi ñëwagul dafa dof. yow booy gis naa temps yi ngeen saltel di leen ci booy di ñuy saltel yow li ngeen def moo sérieux li ngeen def coow moo sérieux. oui ma nekk fii ginnaaw suba dama koy organiser ren. waaw wóor say gars yi ñu ñëw dama koy organiser naa suba boo amee ay choses indil ñu ñëw. Baye maa la raw ngeen sinon la ko. ah yee kon war ngeen tey. waaye kon de ñun Baye suba kon noo def nañ woon. naa ne après xam naa ne léegi waat muy loolu noonu non def ma dara sax xam nga benn noonu waaw ok dee na amul dara ok frère mais booy koy waxal yow. toog leen foofu nag maa ngi nekkoon foofu naan da ngeen wax ay waxi koor na di wax ay waxi soirée ak gel léegi nag suba la ñuy war wax jeex. kan moo wax tamit di war suba. fu ñu wooree suba. waa France ñëpp woor nañ démb. gars yi pays yi nekk ci kaw ñëpp woor nañ démb. ñun xam nañ kon suba la ñu woor par force. booy groupe bi am na organiser loolu dégg nga. du metti loolu da nga koy jàppale ma nii rek. loolu da nga koy teg. ay seen yow defe yaa nga booy jeex na affaire de defe wax ji moo bari wax ji moo bari. da ngeen a tàmm ku leen wax dëgg ngeen nekk naan ay naa wax jee bari yu ma xam. waaw ngeen war a bàyyi. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa ngi jëf waay gars yi. waaw naa ko gis. lamb nii damay toog lan. waaw as. saa yoo kañ la fi. ok gars foo mu kañ la fi ngeen. waaw mais Baye kañ nga teew. Baye maa ngi nii doog a agsi nii. ah maa ngi nag. waaw maa ngi nii rek. booy bi sa ngir ñëwati nga de. sinon nag naka mission yi muy dox. Baye baax na sama verre ngeen du ko yàq Baye. sampal. booy laay teel a tàmbali teg bu ñëwatee rek kenn du am jàmm. damay ñibbi de doo ma bàyyi. waaw garaaw keneen. booy xamal leen ne baa jàmm rek. suba la ñuy woor rek. moom di nga ko def woor di nga ko def mbaxal suba teel yi
sooy dimbale ma fii ku corona moom nan lay woo. waxal ak moom waroon na nga def ren du ma la may dara. booy ñu la gën a corona fuuf ñoo fi nekk te dañuy woor mënoo fexe ba doo woor. booy du ma boole dox ba sonn ngeen may rey ak coow de. da ngay woor benn rek coow daaw ni nga fi nekkoon mbaxal mu ñu fi teg nga dégagé ko mburu bi taxawal nga dégagé ko ba nag bëgg a solo nit ñi. yaa ngeen jëf pour la ma doo woor fan laa mën a dal dama ne la laax du woor da nga koy def foo ñi fi mën a dalloo bari na. balaa ngaa taw dama la nuyu Paa ba pare ñu sàll